abonné téléspectateur Foot Galsen 10 daleen ak jàmm ci journal bi ñuy jagleel mercato gaynde yi. ñi tàmbalee ko fële ca Turquie foofu Mame Baba Thiam ginnaaw bi contrat jeexeek waa Kasimpasa signé na ak Fenerbahçe. attaquant sénégalais boobule toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñaar signé na contrat wu ñetti at ak clubam bu bees boobu di Fenerbahçe. ci fàttali rek Mame Baba Thiam dugal na lu toll ci fukk ak benn but ci ñaar fukk ak juróomi match yu mu joué Super League ak club boobu di Kasimpasa saison bi ñi génn. ba léegi fële ca Turquie Pape Alioune Ndiaye bu ñu moytuwulee rek dina signé club boobu di Beşiktaş Istanbul. bu ñu sukkandikoo ci xibaaru waa Wewsport.com waa Beşiktaş Istanbul tàmbali nañ négociation yi ak club anglais boobu di Stoke City mi moom Pape Alioune Ndiaye. ba léegi bu ñu sukkandikoo ci Wewsport.com Stoke City sax nangu nañoo aale Pape Alioune Ndiaye Beşiktaş pour saison bi di ñëw. rax ci dolli bu saison boobu jeexee waa Beşiktaş dinañ ko mën a jëndee ci lu toll ci 2 millions d'euros. transfert boobule antoogul mais dinañ ci am luñ gën a leer ci ay fan yu néew. ca Espagne Moussa Ndiaye daanaka signé nak waa Barcelone bu ñu sukkandikoo ci média catalan boobu ñu duppee Sport. moom Moussa Ndiaye ay club yu mag yu bëri Europe soxla nañ ko ku ci mel ni Ajax d'Amsterdam wante demam Barcelone moo gën a leer. donte transfert boobule antoogul sax taskatu xibaar yu bëri yu yeewoo fële ca Espagne ñi ngi xamle ne défenseur sénégalais bi dina signé contrat wu ñaari at ak Barcelone. donte coow li bëri na ci lool Moussa Ndiaye signé gul ak Barcelone ñi ngi taaxirlu ci ay fan yu néew pour am luñ ci gën a leer. ñi jeexalee ko fële ca France foofu Racine Coly dafa mel ni waa OGC Nice dañ ko bëgg a jaay. doomu Sénégal bi lee dugul benn yoon ci plan wu entraîneur am Patrick Vieira rax ci dolli moom Patrick Vieira boolewu ko ci liste joueur yu mu bëgg a liggéeyal saison bii. waaw Foot Mercato ñi ngi xamle sax ne Racine Coly dañ ko beddi ci groupe boobu di tàggatu pour waajal saison bii di ñëw. bu moytuwulee rek dina xooli beneen club balaa mercato bi di jeex. si noonu lañ ndar keppee journal bi ñuy jagleel mercato gaynde yi di leen jox dig daje ci ay fan yu néew pour yeneeni numéro bu leen fàtte di abonné wu ci chaîne bi pour que vidéo bu génn ngeen mën ko seetaan.